kon mi ngi noonu mbokk yi ñoo ko gisandoo waaye man rubrique yi dama ci tracé benn feuille de route bu am solo parce que lépp bu ñu xoolee ci biir koor gi lay dugg bu ma commencé tey ci femme corps et bien-être da nga dugg ci koor faaw nga ut alimentation baax boo xam ne moom ngay lekk pour mën a am wér-gu-yaram parce que du càggan ne damaa woor rek dog day jot rek damay jël lu ma jot croissant ma dugal fonde ma dugal mburoog beurre ma dugal mburoog thon ma dugal ndeysaan dama mës a dégg benn borom xam-xam mu wax bu am solo bu reelu mu ni suñu mag ñi bu njëkk daan nañ jàpp fajar benn jàpp boobu ci la ñu julli ba timis jot waaye ñun léegi suñu génération bi li ñuy jaxase suñu biir yi mënta tee njàpp ndax thon nga def suukar nga def croissant nga def lu ne nga bëgg koo dugal boo wooree nag boo dogoo loolu yëpp nga bëgg koo dugal dalay sonal kon bu ñu jugee ci bien-être corps et bien-être. Oustaz nga baal ma balaa ngay dog foofu rek da nga wax lu am solo muy gannaaw bu ñu dogee ba pare li nga xam ne moom la ñu war a jëfandikoo. waaw kay waaw ñu ne les femmes enceintes. surtout si foofu ndax dañ ko naroon a fàtte. muy les femmes enceintes tey jii da ngay gis ku war na lool rek boo dogee sam xel du dem si lu dul lekk. ak période bi nga xam ne fii lañ toll parfois dafay climat bi dafay changer. dafay sedd mais boo dogee ba pare war nga li nga xam ne moom nga manqué woon ci ndox. war nga ko jéem a rattraper ndànk. parce que bu ñu fàtte ne doom ji ñu ëmb li ñu lekk ci lay lekk. li ñu naan ci lay naan te ndox mi dafa nekk élément bu nga xam ne bu essentiel la ci jigéen ji nga xam ne dafa wan lor moo tax loolu nañ koy yóbbante bu baax a baax si jigéen ñi nga xam ne dañu ëmb ba pare di woor. boo wooree gannaaw ba nga dogee fexeel lekk quantité bu normal lekk tamit lu équilibré ak fruits yu baax waxuñu la lu jot rek lekk ceeb bu bari dama daa bu bari maa fi bu bari comme ni ko sunu mbokk yi fayeen yeeg njaayeen yi defee déedéet xoolal quantité bu équilibré nga lekk ko ngay naan tamit tout le temps boo mënee am sa jus bu baax jus bu nga xam ne wax dëgg yàlla bu dee jus orange la wala jus mangue lu am rek même li ngay wax sànq màdd bi mën nañ ko def jus ñu def ko jus naan ko waaye bu ñu bàyyi noonu rek suñu bopp xam naa loolu lañu fàtte woon Oustaz pour yokk ci li nga xam ne moom nga wax léegi nga dafa am solo lool mi ngi noonu am na solo mooy li ma doon wax léegi rek li ñu fi jàllale yépp benn feuille de route la boo xëyee ci weeru koor gi yaa ngi ni bien-être sa wér gu yaram waaye boo xëyee balaa nga génn di nga sol yére kon di nga tudd style boo solee yére it bëccëg weeru koor bi di nga am noo ko dundee waaye ginnaaw noo ko dundee bi am na façon boo xam ne ci ngay dàqee sa koor boo dàqee koor ba heure ndagu di jot nag feem yi doog a ñëw kon macha allah ni ngeen ko tracé nii lu am solo la mi ngi noonu loolu lañ leen indiloon ci rubrique gi xam naa dañuy jàll ak yéen rek tabarakallahu ci thème bi nga xamante ni moom lañ leen digoon moom lañ fas yéene waxtaanee muy sëy buñ nee sëy nag ñaara koy séq muy góor ak jigéen buñ nee sëy faaw mu am can faaw ñu dem ci jàkka ja kii ñaan kii maye imam xutba faaw mu am ay kilifa yu joxe seen ndigal waaye man balaa ma wax dara sono mu yow am nga borom kër daa mel ni damay wax sànq naan kanamu célibataire neex naa xàmmee tey bu ma la doon laaj dañu gis ni suñu maam yi ñoom bu njëkk da nga daan xool sa doom ni ko demal sa kër nijaay diw am na say doom bàjjan yi fa nekk nga jël si kenn takk ko soxna tonte xamoo ko wala peut-être mosoo koo gis waaye da ngay dem topp ndigal dem jël ko soxna sëy seeg moom ñu gis ni yow mosoo koo gis xamoo ko mais topp nga digal ba dem jël ko soxna sëy bi yàgg lool ba jaaxal nit ñi te léegi jamono yi ñu toll koo ci woowoon sa doom ni ko demal ñu may la diw problème day am léegi lan moo taxoon sëy yu njëkk ya daan barkeel ba pare yàgg te sëy yu léegi yi nii da ngay ko sëy lundi ñibbi samedi fan la problème bi nekk. Oustaz wax dëgg yàlla posé nga question bu am solo muy sëyu démb ak sëyu tey ndax magu démb yi sëyiwuñu dañoo seeyi te ñun tey dañoo seeti c'est que loolu moom mooy différence bi. sëy ak seeti bokkul. xam nga ki seeti tey boo gisulee li ngay seet da ngay dem. waaw damay ñibbi de. damay ñibbi. dëgg yàlla dëgg yàlla. waaye ki seeyi lu mu fa fekk da koy muñ toog xaar ko. ndeysaan. loolu wax dëgg yàlla ne dafa amoon ci bu njëkk ba. ndax maa ngi dégg benn mbokku démb mu koy wax mu ne bu njëkk ba man soxna Umu
Serigne Babacar di sama mag. ñu indil ma dot maanaam can. tey sama pap can boobu noonu naam ka ne maa ko moom. waaye duñ ma ko jox. dañ koy dencal Serigne Babacar. bu boobaa dina ci mën a jël soxna. man ma waajal sama bopp. ndax man jigéen laa dañ may yor. waaye moom dafa war a joxe can ndax dafay sëy naam ka ne suñuy maam tracé loon nañu lépp. dëgg la ñu ne tey jii foofu gannaaw ba ma jëlee sama can ma jox ko Serigne Babacar. ñu ne kat Serigne Babacar bés bu waree jël soxna. day naan kat ah njëkkee la de maa ngi koy jox soxna Umu. ndax moo ma joxoon can la nga xam ne moom laa takkee tey sama soxna si. ñu ne déet waaye yemul foofu ñu ne bés bu si amee doom bu jigéen. ñu ne ah war naa rafet kat mu jot delloo ko soxna Umu. ndax lu tax muy rafet mooy que ne la mu joxe dot ba ñu joxoon soxna Umu. mu xam ne Serigne Babacar mii kat magam la mu jël ko delloo ko dot bi bon dot boobu tey jii moom la ñu takkee ba tey doom mën see sosu. bon war nañ ko mën a delloo mbartu la candaa la ñu jël tur ba delloo ko ko. tey nag moom lépp dañ ko wàlliyaan waaye dañ ne ku wàlliyaan rek sa dëkk daa tëggul. dañoo tubaabisé lépp. tey da ngay gis ne wax dëgg yàlla dañuy sëy commencement bi mooy que ne dañuy fiançailles yi mooy commencé. tubaab ba ay ca seeti. kenn ku nekk dem naan seetatuñu suñuy jikko de. dañuy xool koom-koom bi moo jiitu. te xam nga li ci gën a yéeme. xale yu góor yi bu ñuy dem di labaati. di doxaani. ñooy raw poète. wax dëgg yàlla. dañuy saf làmmiñ. te oustaz li nga ci xamul léegi. xale yu góor yi dañoo am xel de xam nga lu ñuy wax. du ñu takk femme loolu. waaw cas social baat baa ngi noonu du ma takk cas social. damay xool kuy dóor waar ni man kon tey am na kenn ku nga xam ne am na lu muy xaar. su ma amee milliardaire jël. ma amee milliardaire jël de. da ciy bokk nag wax dëgg yàlla ndax toogaay léegi amatul solo amatul sens mais ngi gis ne tey suñu sëy li ko gën a bafoué li ko gën a yàq moom mooy loolu. li si jiitu moom mooy que ne éducation de base bi nga xam ne moom la ñu war a jëmbat amul ndax ñun ñi nga xam ne ñooy jur. maanaam amuñu maturité bu mat ba mën a yar suñu njaboot. ba mën leen a yar ci bés booy am borom kër kat wala bés booy am soxna kat nangam ak nangam dema sa kat tey jii koo naan fii bébé déggeen mii di nga nekk dema sa ndijaay diw. ay mu rey la. ay ba mu ne la yaay. man sëyu ma sëy yooyu de. am naa tàndarma ba pare. sëy ma sëy mbokk. waaw mu ngi noonu daal oustaz wax dëgg yàlla question bi am na solo la. macha allah waaw. mi ngi noonu xam naa fi nga daanale rek laay duggee ci soxna Fatou. da nga wax léegi ni maturité bi dañu gis ni Fatou bu njëkk comme ni ma wax sànq waajur yi dañ daan teel a préparer seen doom ci sëy. mën naa ne dañ leen daan defal formation seen biir kër. tey sa yaay buy togg day jël a tegle sa wet. buy defar nangam nii la ñuy tegalee sa borom kër. nii la ñuy defee nangam nii la ñuy defee nangam léegi dama yaakaar ni lu tax sëy léegi doxatul est-ce que waajur yi ñi ngi préparer seen doom yi ci seen biir néegu sëy ba tax bu ñu demee ñu mën faa yàgg. waa oustaz li nga wax am na solo mais am na nag ñu koy def ba léegi. am na certains parents yoo xam ne ñu ngi koy def ba léegi mais xam nga tamit ñun suñu génération gi ñoom. ñu ngi noonu xam nga ñu mooy waa génération Jumbo déjà neexu ñoo waxal ñun soo ñu waxee pour ñu appliquer rek il faut que xam nga mooy comme ni nga wax sànq français bi jàng français bi moo jël dugg ci à tel point que comme li philosophie di wax rek balaa ngaa def dara il faut nga gëstu ba xam ne ndax dina la arranger ou pas nga soo ko def donc si une fois nga dem par exemple toog sa côté parent sa yaay mën nañoo ne la exactement lii ak lii nii lañ koy defee soo demee sa borom kër nii ngay defee mais imagine par exemple sa yaay ne la soo demee sa kër sa jëkkër su la waxee bul tontu mais xam nga ne xale boobu noonu surtout ak génération bi ñu toll waxuma la sax du dégg mais li ngay wax su duggee fii lay jaaraat génn neexul luñ doon dund ba avant ñu koy dund instant bi nii instant bi lépp changé xam nga li daa suukar li mu daan jël auparavant sax jaratu ba léegi voilà lépp changé donc même ñun suñu génération gi ñun lépp la ñuy def ñun moom yàlla dafa def dañoo dëng comme li nga wax rek foofu aussi laay gën a ñaaxaatee sama moroom yi nañ dem di gën a déglu seen ay parents foofu aussi kersa am na fa carrément man su fekkee dama ko jël exemple ci man sama yaay du ma wax ak moom ci yenn yi su ma amee problème que ce soit sama vie de couple wala soit ni mu mënti demee du ma ci waxtaan ak sama yaay parce que foofu da ngay xaw a am loo rusanteel ñoom d'habitude lu ñuy tàmm mooy si une fois nga am dara wala lépp loo xam ci wàllu sëy fi ñu koy xamee mooy sa diggante moroom nga koy xamante alors que il faut que ñu jege suñu parents yi comme ni ñu koy waxee
ñu jàngal ñu exactement lan moo xew ci biir mariage yi. comme ça suñu demee ñu gën ko fonk pour gën a mën a yàgg suñu ay mariage. macha allah li nga ci indi am na solo mi ngi noonu damay wax naan léegi moom ñun lépp dañ koo tubaabisé naan feem yu njëkk yi ak feem yi léegi bokkut. naan li am naa li daloon waaji daa nekk ak soxnaam ci biir néeg bi xam naa ne soxna si da koy bëgg a rey moom bu ñu tëddee rek moom ñi ngi ci rek ba fajar ndax benn jour daa sonn nag ci loolu mu dem toog ci fauteuil bi di seetaan télé bu ñëwee ne ko kañ dem tëdd mu ne ko damay seetaan mike bi mike bi jeexee mu ne ko émission bi laay seetaan noonu la ko jàppee ba fajar bu waxee mun la sëy du combat mi ngi noonu waaye ñu jàll ci soxna Degen caatu Ndam TV moom xam naan ko xool di nga xam ne kii moom pareegul pour sëy wala pare nga pour sëy non même pas. dañ xaar ba si kanam. nga xaar ba si kanam. waaw Degen est-ce que loolu wóor na. damay dégg gi naan sëy mooy diplôme bi gën a wóor de waaye ànduma ci. kon baax na man su ma la doon laaj tey damay gis ni sëy bu njëkk bi. yu njëkk nit daan na ci jur doom. doom ji barkeel lool. léegi nga gis jamono ji da ngay jur sa doom su màggee ñu wax la waajur nga ne mënaluma ko dara. est-ce que waajur war na mën a jur doom. ak ni mu ci sonnee. muy toll à un tel point boo xamante ni dina war a mën a bañ a mën ci moom dara. est-ce que loolu yoon la ba xam waajur bi moo daw responsabilité am ci doomam. wala yar bi moo des wala fan la problème bi nekk. waaw macha allah oustaz question bi je pense que am na sens bi yëpp dafa am sens si jamono ji ñu toll ji parce que comme ni ko Fatou waxee génération bi neexu ñoo jubbanti. mais aussi gis nga xale mooy màgg. kon ni ma koy di waxee rek lépp ci yarin bi la. te ñii dañoo foog ne xale da ngay juddu si lañ lay commencé yar mais oustaz benn jour maa ngi déglu si sa benn émission. nga doon naan tey jii nii manière bi ñu amee xaalis. comme par exemple ñii di jouer ay xbet. ay pari foot. voilà loolu nga xam ne dafa xaraam. tey jii nga gagné si xaalis boobu noonu. nga jël xaalis bi dem jox ko sa soxna. mu togg si añ. yow li nga lekk mi ngi sa biir. tey ji boo leen demee ba seen moment intime ngeen seex. tey ji la suy juddoo fu mu juddoo sax dafa fekk ne lewul. wallaay lewut. kon xale boobu nan lay def ba jub. macha allah yaa Seyda Dia. loolu si yow laa ko déggee wax dëgg yàlla léegi bu weesoo loolu. Fatou brossé naka léegi nii parents yi dañuy benn côté dañoo daw seen responsabilité. parce que au Sénégal y a trop de sujets tabous. y a trop de sujets tabous. tey jii man li ma am fitu waxtaanee Fatou Seck mi. amu fitu waxtaanee ka samay parents. mais lan moo tax. y a problème. y a problème. te moom nga waroon njëkk a waxtaanal ci say problème. moom nga waroon njëkk a waxtaanal. parce que seen assistance bi ngeen ñi soxla léegi nii bi xale yi soxla bu jeunes yi soxla. parce que jeune boo ko yar bu mu ne sam papa nekku fi rek wala sama yaay nekku fi duma ko def. da nga koy yar ci mu jomm yenn yi. mais passe temps boobu ngay wax. est-ce que waajur yi ñi ngi may jot boobu seen doom yi. parce que léegi da ngay dugg ci kër. yaay ji yor téléphone di WhatsApp fële. papa jaa ngi TikTok. doom jaa ngi Viber. keneen kaa ngi Instagram. est-ce que foofu dina am waxtaan. foofu waxtaan amu fa parce que loolu lañ indi pour tey jii nii distraire nouvelle génération bi. boo gisee sax comme ni nga waxee ñi ngi Facebook ñi TikTok ñi Instagram. dem nañ ba tuddee leen génération Y. wallaay. mais Y écouteur boo koy teg sax Y ni lay def kon nous sommes trop branchés. wallaay dañoo Y te suñuy valeur aussi ñàkk nañ si lu bari. tey jii nii man li ma doon gënal pour ñu retrouver waat suñu ay valeur mooy que ni parents yi jël temps pour seeni doom di waxtaan ak ñoom di leen guider xale bu sentiree ne kii am na benn affiliation ma am ak moom lépp lu mu xam dala koy wax. merci beaucoup te. yow tey jii boo ñëwoon sa waajur ni la Fatou demal sa kër nijaay diw. ñëw ñu may la diw. te xamoo ko est-ce que di nga ko nangu. waa xam nga. déet amul waa xam nga kat. non jamono gi dafay dox. te loolu c'était bien beau mais oustaz est-ce que nit yooyu noonu niñ meloon ci ay jikko. niñ xamee woon valeur yu jigéen niñ mënee woon tee soxna est-ce que tey génération bi xale yu góor yi mel nañ noonu su fekkee mel nañ ko rek pare naa. man de mel naa noonu. macha allah kon mi ngi noonu ñoo ko gisandoo ñu xam ne léegi bëri na ci kër yoo xamante ni waxtaan amatu fa ndax waajur yi léegi amatuñu
xaw ma dama naan amatuñ jotu seen doom yi xaw ma wax ni tubaab bi daf ñoo nax gis nga ñoom ñoo defar téléphone def ci Instagram Facebook WhatsApp mais ñun temps bi ñu ciy def ñoom temps bi duñ ko ci def dañ ko defar mais bu seen heure liggéey jotee dañuy liggéey mais ñun nag mën nañ ci clouer du matin au soir ba duñ am beneen activité xam naa kon ñu jàll ci soxna Mami moom tabarakallahu xam naa ni dina ci war a mën a indi lu yéeme ndax am na ci xam-xam lool sax man ko am na ci xam-xam loolu sax tey may question bi ma lay laaj rek léegi dañu gis sëyu léegi soxna Umu sànq mi ngi koy relaté xaw na koo cof ñu ne dañu naan jigéen ñi dañuy sëy ngir matériel ñii dañuy sëy te yàlla tax waaye tey jigéen boo fi seeti woon goro bi lim lay njëkk a laaj mooy ku góor ki lu muy liggéey wala ku jigéen ki ne la boo ma joxul ñetti veilles yi du ma la sëyal villa voiture visa est-ce que yow loolu noonu ngay dundee wala wax la booy dégg nii rek wala loo ci xalaat est-ce que c'est normal. Oustaz xam nga li nga wax nii ci man ay film la si en fait mosuma koo dégg. waaw ay film la ci man. cadre jigéen ñi dañoo matérialiste nag. Oustaz bu ñu delloo tuuti du jigéen góor moo ko war a lan yor. yiir ko dëkkal ko xanaa matérialiste foofu la commencé. nit booy sëy ak moom doo sëy da ngay sëy ak moom lan la ñu wax on vit pas dooy damm. noonu la wala yéen jàng tubaab c'est comme ça noonu la. donc pour man c'est pas affaire bi du question matérialiste ou pas. mais nit booy sëy ak moom déjà pour man amour dafa war a nekk. de un. de deux xale bu góor bi li ko lislaam teg que moo war a yore soxlaam da ko war a yore. dafa fekk ne xale yu góor yi léegi di ñaan cuuj day xam lekkam. xale yu góor yi léegi dañoo xamatul seen lekk. waaw ndax oustaz. man loolu yéeme na de. oustaz man bawal laa. àll ba laa jógee. oustaz da ngay gis benn bawal dama bawal jéggal exemple laay joxe rek. oustaz nga ñëw Dakar dama ko gis en fait dama ko gis oustaz nga ñëw Dakar liggéey ba am. oustaz au lieu c'est vrai que nit buy xol buy bëgg du tàggoo mais dafa am nit am na foofu nan laa ko mën a waxee voilà da nga war a dem dellu sa fa nga nekkoon pour wut jabar. waaye boo ñëwee fekk genre déggeen gi oustaz ñu mel nañ war a mel. ñooñu dafa am lu leen di yore. dégg naa la. oustaz ñu dañoo sonn de diw. ñun sonn nañ. suñuy diw c'est-à-dire célibataire étant célibataire. suñuy diw dafa cher. waaw lépp a cher. suñu lépp a cher. oustaz loolu boo ñu takkee Ndoye Bane da koy wax Ndoye Bane danaan boo takkee jabar mariage am photo ko boo demee ba quelques mois nga photo waat ko. boo jëlee boo comparé deux photo yi bu nekkee photo mariage am moo gën a normal gën a baax xamal na yow xontoo. yoroo xam nga foofu sax ma dolli la ci dañuy wax ni foo gis ñaari góor yu werante naan maa la gën. nee na xoolal ci seen bàyyi ba seen soxna génn. bu seen soxna génnee rek comparé di nga xam ci ñoom ñaar kan moo gën. voilà donc kon xam nga ne ba pare bu ñu demee ba góor naan du ma takk cas social. kon oustaz réew mi tañ na. kon oustaz ñun tamit voilà kon oustaz ñun tamit nañ na tamit duñ sëy góor gu amul dara am nañ ci fulla di mais yàlla ñu ko sant. wala noonu. dëgg la. man de noonu laa ko gisee. waaw mais na amour bi jiitu. mais sëy ak démb ak tay moom. ça veut dire le monde évolue. oustaz le monde évolue. les gens évoluent. y a un conflit de génération. góor ñu démb ya nekkatul góor yi tey jigéenu démb ya nekkatul jigéen tey te démb amoon na lu bon lépp baaxutoon di. amoon na wala amul oustaz waaw kon la fa bonoon démb rek moo fi bon tay ba tey donc pourquoi rek ñu war a mën a jël démb ak tay man loolu mënuma koo accepter en fait démb ak tay xam nga da nga wax ni lu bon amoon na démb li amoon démb lu bon moo am tey waaw lu tax lu amoon lu bon démb su ñu mag ñi daan ko dundee ba pare daan ci baax daan ci jur njaboot gu barkeel sëy gu yàgg oustaz te léegi xale yu jigéen ñi léegi mënuñu ko def émancipation lañ woote émancipation waaw xale yi léegi ñëpp a jàng dañ ñëw dugg c'est-à-dire man damay jël exemple sama bopp man damay toog parfois ma ne liñ ñaan jigéen bu àggee fenn fi rek c'est-à-dire loolu xaw ma nattu la xam naa malédiction la. jigéen bu amee trop d'indépendance bi financièrement mooy indépendante. c'est-à-dire danaan góor da ngay toogal mënoo toog nga dem kooku du muñal kenn.
kooku est-ce que mi ngi sëy. non du question mi ngi sëy oustaz àdduna moo toll foofu. sa borom kër émancipation la ñu woote sooy toog sooy dem. dama ne la jigéen am na fu muy toll xelam moo toll noonu. dama ne jigéen am na fu muy toll su nekkee dafa indépendante financièrement ak leneen a leneen mën a yor boppam. ba pare yéen xale yu góor yi xam nga li ñu naan la roue tourne. tu vois la roue tourne instant bi dañ leen di delloo seen monnaie. mais jigéen gu nekk jigéen nga. monnaie waaw. ban monnaie dañ leen a lebaloon dara. si. lu mu doon da ngeen ñoo lebaloon dara. parce que yéen da ngeen ñoo yàgg tënk si seen joug en fait. lu ñu wax rek ngeen ne non jigéen nii la war a def jigéen warta tomb voilà dafa war a muñ ak lu da ngeen di par exemple infidélité dafa am voilà c'est normal parce que yàlla da leen a wax mën ngeen a jël ba 4 femmes mais yàlla waxu leen ngeen génn ci mbedd di taxawaalu. ñaata mois leen jox pour boo leen waree takk ñaare. 3 mois. waaw jeex na da ngeen koy def 2 ans. ci kaw loolu nee na nga jigéen nangu en fait c'est la roue bi moo tourné en fait. moom la demee oustaz. macha allah mi ngi noonu kon ñu jàll ci soxna Awa ñu ngi ñuy signal li des ci waxtu bi bëriwut wax na léegi nii jamono bi moo changé. parce que dañuy wax ni jamono buy changé da ngay changé ànd ak moom xam dañu wax ni góor buy takk soxna daf ko war a xool. tànn ko. waaye est-ce que jigéen tamit moom it warul tànn boroom këram. kay. yan qualité la jigéen war a mën a wër ci boroom këram pour mën a am sëy bu barkeel. Oustaz wax nga question bu très pertinent. parce que man je me dis que ni góor di xoolee jigéen ba bëgg ko ba takk ko noonu la jigéen war a xoolee góor ba bëgg ko amaana tamit duñ joxe can ñun jigéen loolu baaxawuñu ko mais ni góor di xoolee jigéen daal ba takk ko noonu la jigéen wala amee xelu xool góor gi mu war a sëyal à l'avenir parce que nous sommes appelés à avoir des enfants boo duggee ci mariage. da nga war a am ay doom te sa doom yi da nga leen a war a xoolal ay parents yu baax. parents yu baax bokk na ci nga am critères yi nga xam ne moo war a nekk ci góor goo xam ne dafa war a am jabar nga fekk ka ci ki nga xam ne moom nga war a nekkal parce que man du ma ne dama war a sëy suba forcément tey laa war a am jëkkër kon ku ñëw baax na. donc mu ngi loolu day troubler sa avenir ay doom ëllëg oustaz xale jigéen ñi léegi dañoo xamatul li ñu bëgg en fait. parce que amaana nekk nañ célibataire ku nekk day ñëw Masamba day ñëw Mademba day ñëw dañuy gis bu nekk donc pour ñu ne kii laa bëgg day doon problème te duñu mën a seetlu. sànq mooy question bi nga posé déggeen rek est-ce que suñu parents yi ñu ngi bàyyi xel ci ñi ñuy nekkal. loolu aussi question bu pertinent la. parce que yow boo nekkee jeune. nekk ci ay relation doo wax ak sa yaay doo partager ak moom kooku est-ce que dina la mën a orienter à ce que nga am lu baax ak ki nga war a nekkal loolu tamit question la da ngeen répondre ci wax ci ay arguments yu intéressant bon man moom dama jàpp ne jigéen bu nekk jigéen nga te koo war a nekkal rek da ngay xam ku mu doon parce que bu dee da nga ne jullit nga tu es appelé à te marier da nga war a xool ki nga nekkal ndax jullite na déjà. góor ndax am na yërmande ci yow c'est important. ndax tàlli na surtout mooy li sama copine doon wax tàlli bi c'est très important. parce que góor bu nayee du yor jabaram. parce que voilà waxuma dëgg. mami non góor gu nay du yor jabaram. parce que damay faral di dégg ne góor dafa bëri tiitar souvent góor yi bëri tiitar yi ngay dégg ñooñu ñoo mën a yor jabar. parce que du ñu bëgg seen jabar ñu ñàkk dara. du ñu bëgg ñu ñee seen copine. donc góor bokk na ci li nga koy tànnee. ci tàlleem ci mën a joxeem. parce que boo nekkee ak nit moom bu dee benn fan lu mu gàtt wax dëgg neex yàlla di nga xam kii ndax tàlli na ndax am na diine. parce que nit du tricher. nit du tricher yaa oustaz. macha allah mi ngi noonu kon yéen a ko déggandoo xam naa ñu jàll ci madame Sène naa ci moom la ñuy tëjee moom xam naa ne question bi ma koy laaj comme moom daanaka mooy magu jotaay bi. dama doon laaj tey boo doon jox conseil ndaw ñi surtout xale jigéen ñi nan la ñu war a mën a sëyee ak seen borom kër nan lañ leen mën a yoree nan lañ war a mën a nekkee ak seen biir kër ak seen borom kër ba mën cee am sëy bu barkeel. waaw yaa oustaz sa question bi neex na ma lool sax parce que ñun moom ci ñu bëgg lu baax di sëy bu baax ñoom la ñuy àndal. donc pour ma répondre te dama ciy kontaan. mais oustaz am na jigéen ñoo xam ne neexoo ñoo waxal. ça dépend ci valeur bi
suñu maam yi njëkk ya nuñ daan sëyee da ngay gis benn famille plus de 50 personnes ci même maison. kër fii da ngay yeew chaque matin aîné bi ci kër gi chaque matin mooy dem nuyoo ji salaamaaleykum boo feebaree sax nañ xam ne diw feebar na. mais jamono ji léegi appartement. wallaay. appartement est-ce que sëy bu baax na fa am. API. wallaay. tey boo feebaree doo xam ne kii feebar na. wallaay kenn ko xam. parce que valeur maam bàyyi woon buñ ko toppee. ku nekk ak sa valeur mais dama bëgg jigéen ñi sëy bàyyi xel tuuti valeur yooyu. tey bu kenn am sa borom kër naan non du ma sëy balaa may sëy fekk sama goro dee. te amaana goro boobu moo lay sauver sa sëy. wallaay wallaay. boo demee tey bokk ak sa goro kër. booy nar a fay sax wala nar a dem sax ci suuf lañ koy waxtaanee ba mu jekk. sutura amul foofu. sëy bi du gën a dëgër. mais tey appartement sa jëkkër 1 2 3 fër daw nga. nga des kon est-ce que sëy bu baax dina fa nekk. dama bëgg suñu mbokk jigéen ñi gën a góorgóorlu bu baax te delloo suñu valeur njëkk ya. indi ko fii toppatoo seeni borom kër. fas yéene say sa jëkkër sa nawle la sa xarit la sa kilifa la. donc bul wax ne dama ko ëpp matériel rek. dama ko war a yab wala. am na jigéen ñoo xam ne noo ëpp seen jëkkër salaire. donc du ci question matériel ci question de valeur la. tey maa ngi seeg sama jëkkër maa ko ëpp salaire foofu ne wala maa ko du tax na bu waxee un ma wax ñett. donc am na yoo xam ne dañ ko war a moytu ñun xale jigéen yi di sëy lépp loo mënta am sa jëkkër moo ko gën même sa yaay sax bu la soxlaa sa jëkkër bu soxla sa yaay mooy ne. waaw du noonu. kon jëkkër kilifa la. nawle la. te it nuñ koy waxee sa yaaw saas. sang la mooy sa paradis maanaam sa àjjana moo yor sa caabi àjjana donc kooku boo ko fonkul kan ngay fonk. donc moo tax suñu mbokku jigéen yi góorgóorlu leen bu baax ci sëy yi jëkkër du morom. déedéet. voilà nañ delloo ci valeur yu baax yi fas yéene fonk suñu jëkkër te bàyyi sëy appartement. du baax de. di leen sëy ak seen goro yi boo juumee mu ne la kaay soxnaw mu li nga def tii kat bu ko defati sa borom kër nii ak nii ak nii mais tey boo juumee ku lay waxal. fur daw nga ca mbedd ba kaay tey sama borom kër nii ak nii laa waxtaan mu ne ma kooku bàyyi ko yàq na sa sëy kon jaru ko nañ góorgóorluwaat ci sëy te dolloo ci valeur yi bu baax a baax a baax a baax kon yaa Oustaz kontaan naa ci parce que damaa bëgg ku sëy wax kat dama bëgg ku sëy moo tax ñi célibataire yi moom balaa 2022 bi di jeex daal bëgg naa daal ñu dugg ci cour des grands non bokkuma ci appartement yi kon loolu yaa macha allah xam naa ne appartement yi moom. voilà ma meeg aw d'accord ci. yoo xam naa ne yaa ngi wax rek ñu naan. déggal loolu mooy. waaye macha allah mi ngi noonu kon mbokk yi loolu lañ leen indiloon xam naa ni tabarakallahu liñ fi bëgg a wax sépp sax. xajul ci benn épisode xajul ci benn émission. waaye dañ koy dagg foofu beneen émission. dinañ ko gën a yaatal xam naa ni mami mii ku ko joxoon micro bi. am na réplique bu mu ci war a def. moog awa mi sànq ba léegi làmmiñ baa ngi xasan mi ngi naan nii rek mi ngi noonu da nga kon aywa dama bëgg expliquer ne ça veut dire da nga ma laaj ba xool matériel mooy sëy mais ça veut pas dire que ne digaluma xale jigéen ñi ñu soumise tu vois yaa Oustaz man amaguma jëkkër mais barke Serigne Fallou Mbacké nga soumis si sa jëkkër wan ne ko en fait yow yaay sang tu es le roi loolu dafa neex ma dama foog ne en fait loolu la jigéen bu nekk surtout marié étant marié loolu la war a namoo tu vois mais nag parfois nag mooy loolu instant bi dañoo téye monde bi daal noonu la fa demee mais ça veut pas dire que tey ji bu ñu amee jëkkër duñ soumis dañuy soumis sa force à 100%. waaw dañuy sëy surtout ci côté appartement. waaw foofu la ñuy gën a mën a soumis. intimité voilà. Nous sommes appelés à avoir des enfants donc dañ leen a war a mën a encadrer foo xam ne dinañ nekk à l'aise seen vie mën a normal stable. mais kër de famille boo ci nekkee tamit dafay xaw a métti parce que dafay xat Oustaz. dafay xat intimité bi nga bëgg ak sa jëkkër déjà doo ko mën a am bu dee li may wax am na wala amul yéen marié yi. intimité bi nga bëgg non bu dee di nga ko am mais du doon à 100% madame Gom d'accord rek yow itam mu ngi noonu du doon waaw baax na mais en tout cas ñun moom ñun célibataires yi ñu ngi ci côté appartement. intimité boobu boo demee liggéey. jox ko micro bi. ku yar sa doom. mais mag ñi tam dañ ci baax. génn nga dem liggéey yow bàyyi ngi fi sa doom ak say maam. ñoo la yaral delloo ci valeur ya yow boo ñëwee looy def appliquer quelques problèmes rek mais li ci des jikko yu baax yi ci maam yi lañ koy jëlee.
mais xam nga fi nga wax léegi yow Awa xam naa ne ñi ngi dépassé heure bi jeex na mais fi nga wax léegi ni appartement bi ci ngeen di gën a am intimité pour mën a yar sa doom est-ce que yar doom boobu bu ci waajur yi duggee du gën a baax. mais weekend mu ngi fi. ah weekend ba weekend est-ce que mën nañ ci yar doom sono mu daam loo ci yokk. ah oustaz man sama gars yi seen yaram tàng na de. liñ ci wax man d'accord ma waaw wax dëgg yàlla marié contre célibataire la fi mu ne nii. waaw yaa ngi xam nga tey ñoom li ñu wax nii appartement tey boo amee appartement nga xëy liggéey sa doom ku la koy yoral c'est ça lan mooy nunu. waaw loolu man bëggoon naa ko. déedéet en fait loolu foofu mooy cas bi. lan mooy nunu. tey di nga soit nga ut jànq par exemple ku lay liggéeyee nga fay ko 50 000 wala 60 000. mu ñëw ne da lay teel sa njaboot ban éducation lay def ci moom. te tey bu fekkee ne kër famille la lu mu métti métti di nga fa gis kenn ku baax ku nga xam ne dina la teel sa njaboot parce que ku jur yërëm. tey pa kii nga xam ne mooy sa borom kër même bu fekkee ne way juram neexoo woo leen sax dina bëgg ay sëtam. xanaa sañoo ko bañ parce que si gañoom la ñuy wax. noonu la daf di wax non. loolu nag moom moo tax. gis nga man bañuma appartement. mais balaa ngay am appartement nga mature. C'est quoi la maturité? maturité bi mënta weesu nga dem chaque jour nga xiiroo ŋaayoo kan moo leen di àtte. mais boo jotee sa jëkkër tey sa goro tey jii bés bu ma jotee sama jëkkër sama goro mu yaay seen yaram daa tàng. tey am naa ku nga xam ne tey jii bu ma waxee ak moom ma ne ko yaay nangam ak nangam ak nangam dina ma xelal xel bu rafet. waaye tey bu fekkee ne tey dama dem sama appartement 2 à 2. téléphone lañuy jël woo suñu yaay. téléphone. waaw ban moo gën a pratique. wala ñu jël suñu oto dem suñu yaay xam nga ne li nga wax xoolal dama lay jox exemple bu simple danga ne appartement éducation. Mbàkke laa dëkk wax naa leen ko sànq Bawol laa xale yi kër famille la aawa ñaareel ñetteel seen doom yi xale yu ndaw ci mbedd mi la ñuy taxawaal alors que ñi nga xamante ne dañoo nekk appartement dañuy jël nunu seen xale yi ils sont bien encadrés très bien encadrés doo leen gis ci mbedd mi ñuy taxawal wala ñuy agressé ne ma xool ñooñu non mais je te naa lay wax dama ne la xale yi nga xamante ne ñoom ci appartement la ñu nekk ça veut dire que am nañ moyen seen doom yi laa la wax ils sont très bien encadrés la moo leen di encadré non mais attends nunu école yi maîtresse yi et tout tandis que ki nga xam man exemple laa la dama ko gis Mbàkke laa la wax Mbàkke Bawol koñ bi ma dëkk seen xale yi laa wax xale yoo xam ne nii la te pourtant kër famille lañ nekk aawa ñaara ñetteel maam seen xale yi ci mbedd yi la ñuy fanaan guddi gi gars yi mère paa yi dañuy nekk ci biir xale yi nekk ci mbedd li ma la wax dama ko dund wallaahi parfois dama doon wax naan xanaa gars yi kii nii nu mu tudd nit ñi fi daan jël xale yi dama doon wax naan bu ñëwee Mbàkke moom dañuy doyal sama koñ Mbàkke xewar kon dama ko gis bon yow est-ce que da nga jàpp ne ñooñu rek foofu rek la yem déedéet xam nga yemul foofu en fait déedéet yemul foofu xam nga bu ma nee maturité xam nga tey ñi nga wax noonu tey xëj na maturité boobu ñu yaakaar moom moo am ci ñoom mais tey am na suñu nga xam ne suñu génération bi dañu des xam naa léegi amuñu moyen léegi ñu bàyyeeg suñuy parents yi nga soxna Oumou mën nañ ñoo jàppale. ñu ngi ñuy signaler ni waxtu bi jot na xam naa ne instant bi yaram yi tàng na dañuy bàyyi beneen àjjuma incha allah ñu àggale plateau bi bu ñëwaatee beneen àjjuma àggale plateau bi incha allahu rabbi xam naa ne dañuy wàcc foofu suñu kàddu ndax sànq ba léegi gars yi ñu ngi signaler ne heure bi jot na waaye gars yi seen yaram daa tàng kon daal am naa li ñu ci yokk rek sëy moom du caaxaan ñu bàyyi xel ni ñaara ko séq góor day def waaye jigéen day def waaye góor tamit bu mu jël jigéen rek teg ko ci kër gi jàpp ni moo war a def lépp dañoo war a bokk ñoom ñaar tey fii góor goo fi jëloon sa soxna jox ko peñe ni ko demal nduggi boo maytul dina dóor soxna si te loolu ci sëy la bokk suñu mag ñu baax ñi yonent bi da daan duggal ay soxnaam di leen xool di leen dëbbal suñu mag ñu baax ñi dañ ko daan def kon bul rëy yow ku góor ki nga xëy dimanche ni soxna si toogal tey maay nduggi maay togg ñëw jox la boo ko defee ñu yaakaar ni ñàkk fayda la or ko ci sëy bi la bokk sa jabar sa war na mën a toog di fóot nga ñëw toog ci deuxième sumb bi parce que loolu day dëgëral sëy day dëgëral kër waaye bul toog fi nga toog rek kaas day nekk fee sa nga ni soxna si jottali ma ko kon sëy ñaar ko yor ñoo xam ni góor la ak jigéen ñoo ko war a bokk am communication ku nekk di def sa wàll tabarakallahu xam naa ni liñ ci bëggoon dool yëpp sax duñ ko mën bu ñëwaatee beneen émission incha allah dinañ ko gën a résumé comme déglu na ñoom ñëpp seen xalaat ñu nit ñu indi ci suñu xalaat wax ci li ci charia wax naka lay góor di yoree jigéen waaye naka la jigéen di toppatoo borom këram ndax ni góor di tànnee soxna noonu la soxna war a tànnee borom kër ndax njaboot ga cay judd
kon tabarakallahu ma jaajëfalaat bu baax sama invité yi di kontaan bu baax ci seen disponibilité ak ci seen xalaat bu rafet bi ngeen fi indi tey man tey jàng naa fi lu bëri macha allah ñaan yàlla yal na yàlla barkeel leen ñi ci amagul borom kër yal na yàlla may leen ko te ku nekk yàlla jox la ki gën ci yow ñi ci nekk ci biir sëyit yàlla boole leen ak seen borom kër sàmm leen yal na yàlla may leen ñi amagul yal na yàlla may leen borom kër yu dof ci yéen waaw kay tabarakallahu mi ngi noonu mi ngi noonu tabarakallahu xam naa ni li leen la indi loon tey ci seen émission Ndam Ramadan fii ci Ndam TV ngeen koy ànd ak seen mbokk taalibe Serigne Babacar Sow di jaajëfal bu baax ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci régie bi yembal ko ba nit ñi mën koo seetaan ñoom As ñoom Sina Ousmane ñoom Mam Saliou ak ñëpp ak mboolem équipe bi nga xamante ni ñi ngi nekk ci biir Ndam TV commencé ko ci DG El Hadj ñoom Sina Aline Badara ak ñëpp ñi fi nekk ak ñi fi nekkul ñu ñaanal leen jàmm yàlla barkeel seen liggéey yàlla yokk télé bi dem ba mu nekk télé boo xam ne day am chaîne ci télé yi ñëpp di ko seetaan à travers les 5 continents tabarakallahu lu jub ci wax ji ñu santee ko yàlla yal na yàlla defar suñuy mbir defar seen mbir te def suñuy poos dara wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ba beneen yoon